sport moom ñëpp wax nañ ko moom sport moom kooku moom moo gën a nul à chier bépp ministre bu musa am Sénégal ministre du sport de la jeunesse et de la culture lañ gën a critiquer ci ministère yëpp télé boo ubbi moom la ñuy song dañ ko jox lu mu xamut lu mu àttanut sport dañ koy jox benn sportif de haut niveau bu maîtriser sport bu voyager bu wër àdduna bu xam sport nga koy jox mais doo ko jox koo xam ni inspectrice du sport la inspectrice nga xam Sénégal mi 100 millions d'inspecteurs et inspectrices du sport nga dem jox ko ab nit sport bi gis nga ña ngay daanu rek di dem ña ngay daanu dara dañu booy éliminer nañ leen amuñu benn protection amuñu benn couverture amuñu benn aide dara tout rien nada maa ngi gis Gomis bu wal fajari xëpp ci kaani moom tamit sportif yëpp a mer ndaw si lijjantiwul lu avancé wul xamu ko joonam nekku ca elle s'en fout éperdument mel ni Sénégal amuñu ay sportif de haut niveau yu maîtriser sport ay intellectuels yu xam sport maîtriser ko ñu jël leen ñu jëm jox ko ndaw si tegal ko ci nag culture nga xam ne xamu ci dara culture moom dégg ngeen ñëpp di yuuxu barki démb dégg naa caat sax di ci wax man mii wax naa ci kilifa moo ci njëkkoon a wax naa ci ne kii xamul culture maîtriser wul culture moom daa dee Sénégal moom culture moom doo ko laaj doo làmb fenn Sénégal daj culture moom dafa dee quasi inexistant wallahi billahi wa taala dégg na kilifa waxoon na wax naa ca dégg ngeen caat génnam bii mi ngi koy wax ne kii ndaw si liñ ko jox culture bi moom xamu ko maîtriser wu ko ñun les hommes de culture xam yëguñu sax existence am bërki dem seeraanaa Bouba Ndour di wax la même chose dëkk bi ñëpp ñu gérer culture xam culture dañoo critiquer ndaw si kenn nangu la ko xamul dara ci culture sport bi moom wax kenn waxatu ci xamul dara ci culture c'est-à-dire ñun on est là on est mort quoi ñun les hommes de culture on est mort wallahi billahi wa taala kenn xamul lal moom bañ na ko ba sax culture da ko joxe da ko tayle du fa sax dem moom sport la gën a gérer ci sport la ne du taxawaalu sax sa culture ba ñoom dañoo am sax benn secrétaire d'état ci affaire culture moom da ko tayle parce que xamu ko dañ ko si yat nii rek xamu ci dara et pourtant la culture est au début et à la fin de tout développement loolu ko Cheikh Anta waxee woon mais xamu ci dara billaay wallaay te nii lañ nar a nekkee buñ ko fa jëlee ñun dañoo dee moom ñun moom existé tuñ moom culture xool leen Sénégal rek ndeysaan culturellement parlant dara rien nada benn pas posé xamu ci dara ndeysaan moom ma nga ca na riir ga tak daa mujjee seey yéen ngi fàttali ko fii na riir dam leen ci xëy na riir nii ana na riir mooy vacances agricoles ya na riir France c'est triste Gris Bordeaux gis naa ko tam mu koy songu ndaw si dafa arrogante mais xamul ndaw si du arrogante def ci xamul dara xamul da ko xamul ndaw si xamul xoolal ndaw si danaan la dégg naa gars yi bu ñu ñëwee di ko wax danaan sport man je m'en fous des résultats man sama yoon naw ci xamu ci dara wallahi billahi wa taala xamu ci dara boo xamul dara nag da ngay arrogante da ngay nekk à la défensive day mel ni thème yi bu ñuy génne di wax xam-xam ni mais buñ ko dugalee ci réseau yi ñi ci xamul à la défensive la ñuy ñëw saaga rek la ñu mën a wax ak wax ju ñaaw ak arrogance ndaw si xamul ci sport dara wallahi billahi wa taala non boo xoolee ndaw si xam ne xam du sportif sax déjà boo jëlee affaire jox ko benn sportif de haut niveau bu xam ne sport di doxee parce que sport booy moo yor réew rek sport culture ñoo yor réew jeune bu ci newul ci sport yaa ngi exercer ci culture sport culture ñoo yor réew moo tax dëkk yi duñ ko caaxaane mais malheureusement gis nga dara waaw ministre de la culture boo xam ne boo ko laajoon ci culture sénégalaise bi mënu la ca wax ñaari phrase xamu ko nekku ci maîtriser wu ko moo tax sportif yaa ngay clash
les hommes de culture yi ngi koy clash ça passe pas vraiment il faut que mu am benn remaniement qui s'impose man bu doon man la may wax comme ñu Sonko bëggee ay nit mu dajale leen pour ñu waxal ko man moom dama koy wax naan ko monsieur le ministre sa santé moom doxut sa culture sport doxut ministre affaires étrangères wuxoo boobu moom mooy beneen ba booboo gën a yées lépp nag cay Yacine Fall non Yacine Fall moom fa la feebar bi buujoo moom foofu non Yacine Fall moom bu génnee di wax rek da ngay tàng Yacine Fall même wax mënu ko wax sax mënu ko wax bu yeggal sax mënu ko non suñu diplomatie moom dafa torox tot Canada gii ba suñu jonn yàlla tey ña fa Macky Sall bàyyoon ba léegi ñoo fi ne Amérique gii nii New York ba ña fa newoon bu ñoo fa nekk ba léegi non Yacine Fall boobu kuy yées Yacine Fall ngay jàppale wax bu yegg sax mënu ko xam nga bu kii kooku moom mooy catastrophe bi moom Yacine Fall boobu mooy catastrophe bi fii ba léegi ambassade bii ñañ fa bàyyi woon ñoo fa nekk ba léegi amuñu xool ni nga gis ni Canada fii amuñu ambassadeur amuñu consul États-Unis du ambassadeur du ko dëkk yëpp a ngi poste vacant poste yëpp ndaw si dara xamu dara booy ñëw dajale seen problème wax ma ne ma corruption dafa am ci consul yi bu ñu ñëwee di déposer ak ambassade bu ñëwee di déposer pour seen passeport yi dañ leen di laaj ay $200 $300 $400 pour gaawal ko pour boole leen rendez-vous yi ma ñëw wax ko ndaw si xam nga ndaw si solution bu mu joxe non ambassade kii la ko waxee assemblée nationale buñ leen ñëwee ñu laaj leen non man ci laa paree ci ndaw si ba ci laa ko bàyyee man boo leen ñëwee di déposer dégg naa ñu naan consul ak ambassade yi dafa am ay corruption dañ leen di laaj pour dugal jox leen ay rendez-vous pour seen passeport yi dañ leen di laaj ay $200 ay $300 $400 mais loolu c'est grave léegi nag bu fekkee ni nit ki da laa laaj $200 na nga ko vidéo nga dugal ko ci internet bi ma ne laa ilaha illallah waaye loolu solution la ci ministre des affaires étrangères yow kan ngay jox $200 mu lay nangul nga dugg ci ambassade bi di ko vidéo mu ne pour mu def leen loolu quoi yow Yaya Badiane yow ma lay defar sa passeport nga ma jox $200 di ma vidéo wala di ma photo xanaa da ngaa bëgg a dee loolu fu mu am loolu mooy solution bi quoi ndaw si bu ma dóoree solution boobu ba pare dem fële assemblée nationale wax ko fa ci laa téye sama bopp ne ma wax fii moom dee la moom fii moom nañ moo tax booy bu ñu ñëwaatee di ma wax mais moo laa ma leen dégg ngeen lu ndaw si wax lu ma ci mun nee na ngeen vidéo leen ngeen photo dama leen photo leen nañ leen noq ba ngeen yem dama leen vidéo leen corruption yow ngay corrompre yow yaay corrompre de yow ngay corrompre nga photo ko quoi yow xanaa da ngay corrompre nit ba pare def nii portable bi moo ko naa am di defaral ma sama passeport bi dama lay enregistré rek jox naa la 200 am téer man corrupteur bi ak corrompu bi ñoo yem di nga vidéo ko pour jox ko waaw d'accord ba dëkk boobu noonu nga nekk noonu yàlla nañ la fa plainte dégg nga vidéo ni dugal ko ci internet bi vidéo ko di nga xam ne foofu du Sénégal dawal nga vidéo nga dugal ko ci internet bi ngeen nekk Canada nga vidéo ma yow à mon insu mu dugal ko ci internet bi quoi d'accord ne danga maa jàpp corruption Sénégal buñ la noqee ci kaso yi fii wut ay avocat nuus la ci kaso ba xam Yacine Fall na la fa génne moo tax booy dañ ne ndaw si wérul est-ce que non moo la est-ce que ndaw si amul ay trouble ci cerveau bi ma ne nuru na ko de ndaw si mënul wax bu yegg xamul dara ci affaire diplomatie c'est du diplomate de profession dara xam ko dara da noonu ndaw soosu moom man damay tayala muy wax damay tayala di ko seetaan dara amul benn solution wallahi billahi nii man leen bu leen yokk seen bopp problème de comme moom amul solution ci yooyu mu naan ay jël leen seen caméra ngeen enregistré ko ba pare bi assemblée nationale
question boo ko laaj mu ne waaw kii te pourtant xam ngeen Chérif Diouf barki Seydina Mohamed Chérif Diouf un très grand travailleur un intellectuel ponkal la woon fii nii fii liggéey ci projet bi am bopp am xam-xam maîtriser plein de choses Chérif Diouf de bu Pastef pourtant mi ngi fa toog de Amadou Chérif Diouf barke alxuraanul karim kenn gënu ko taxaw kooku bu ñu ko joxoon affaire étrangère non barke alxuraan gaa yi dem na la wi solution yu am problème yu am yépp Chérif Diouf mooy déplacé wu dem di ko réglé ji yu amoon yu sénégalais yi ñu doon toroxal Libye Chérif Diouf moo dem récupérer leen indi sénégalais yi ñu doon toroxal Espagne yi newoon ca àll ba yi newoon ca tool ya ñu bàyyi leen fa ñu am problème Chérif Diouf moo dem réglé ji ko c'est le secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur un très grand travailleur Canada gii la newoon Québec nekk ci nguur gi am doole am xam-xam nekk nit boo xam ni bu disponible xam li Sénégalais di dund fii di un diplômé barke alxuraan mën a liggéey pragmatique pourtant mi ngi fi toog de ñu def ko xoolal secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur jël ndaw si jiital ko xamul dara ci affaire yi dara Sénégal la nekkoon ñu naan ay Nations Unies dugg fa dañoo mun a nappaate Sénégal non Nations Unies la newoon Nations Unies dugg fa dafa yomb ay concours rek lu nekk dafay dugg laa la wax concours te ay Nations Unies boo buggee dugg boo defee concours yi dañ fay dugg c'est pas diable comme li ñu naxee Sénégalais yi filiale yëpp a nga fa Aïssata Tall Sall du moromam sax si Aïssata Tall Sall ngay kii ñun kay ñi ngi ndaw si amul benn bagage diplomatique amu ko wax du baax sax mënu ko waaw nii rek Yacine Fall dara moo géré woon moo ubbi woon fii affaire lu mu tudd organisme yooyu noonu benn organisme mu newoon Sénégal OSIWA représentante OSIWA Sénégal la gënoon nekk de du Amérique Sénégal représentante OSIWA comme Sénégal dëkk nappaate la ñëw Nations Unies xam nga buñ rek dof yi xaw a daw la Nations Unies saa concours lu nekk nga fay ñëpp a nga fay dugg Nations Unies dugg fa taxu te dajale xam-xamu àdduna de wala noonu du diplomate de profession ndaw si génnewul fenn ci diplomatie Oxfam la ñëw si ONG yi la doon liggéey Oxfam bureau Oxfam bu Sénégal bii ONG yi la doon liggéey ONG les ONG au service de l'impérialisme point ONG yi la doon liggéey Oxfam bii ñu jël ko jox ko kese tojul feneen xamul dara ci diplomatie xamul dara ci chancellerie moom Yacine Fall te pourtant ñi nga am benn Amadou Chérif Diouf bu tàng cër bu am disponibilité maîtriser affaire bi am xam-xam diplomatique ba pare nekkoon fi ab ponkal fii ci Canada gii dafa sacrifié wu bàyyi lépp opportunité yëpp yanu njabootam yóbbu Sénégal di kii ñu jox ko secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur parce que xam nañ ni ndaw si xanaa xamoon ndaw si Diomaye dafa teel a xam ne ndaw si xamul dara ci diplomatie lu ne indil la ko da koo fal affaires étrangères ñu créé secrétaire général au Sénégal de l'extérieur yi nga xam ne amu fi woon sax nag pour wane ni bu mataloon liggéeyam duñ ko wutal secrétaire général au Sénégal de l'extérieur ñii demati Diomaye xam ni kii xamul daar mu ànd ak moom Yacine Fall non déglu leen Yacine Fall xam nga bu Diomaye yooyu toog ñu am mu am ay visite ak yooyu fooyam lay yor rek yor bigam big di bind di bind même pour résumer bi wax ji lu gars yi wax mënu ko ñu dem indil ko keneen beneen ndaw si sant Jaxate ñëw indil ko ci wetam ku sant Jaxate nekkoon bitim réew ñu indil ko mu tudd Jaxate sax kooku lañ indi mu ñëw nekk ci wetam muy deux léegi bu Diomaye di dem day yóbbaale ndaw soosu sant Jaxate ñu loolu yëpp taxul ndaw si xam dara ci diplomatie
ñu indil ko Mimi Touré pour Mimi Touré jàppale ko loolu yëpp ñu xam ne ndaw si xamul dara ci diplomatie mënul avancer loo dara même résumé sax mënu ko def ñu ñëw indil ko Abdoulaye Bathily loolu lépp lañ ko indil Abdoulaye Bathily pour loolu la ko Diomaye indee ci wetam Mimi Touré pour loolu la ko Diomaye indee ci wetam